xamee ne biddiw la su xamee ne sawara la wala ndox la wala ngelaw la wala suuf la su boobaa loola moom mën na koo defal waaw mën na koo defal waaw waaye su fekkee ne li kaaduru sëriñ bi ndax nit doomu aadama day na ba ci tabixaam boo xam te ne nii même couleur yére sax am na ci boo xam ne bu ko solee bu demee lijjanti ci dara mbiram day saafara ci loolu da ko war a xam da koy xam loolu dañ koy seet waaw couleur yére bi sax ba nga xam te mooy couleuram dëgg boo xam ne méngoo ak tabixaam bu ko solee ay mbuntam day ubbee maanaam li tubaab naan porte bonheur waaw kay am na waaw kay mu ngoog fii nii da nga ci gis ci suñ mbokk sëriñ si rek ñi nga xam ne ay sëriñ lañ te xam wàllu turu yàlla xam kurus da ngay gis léeg-léeg ñu sol blanc fii am na ñoo xam ne ñu ngi sol blanc sax gis ko ci sëriñ di ko sol wala ñu gis ko ci kenn di ko sol fekk ñoom blanc du seen couleur waaye dañoo jàpp ne comme ay sëriñ lañ gis nañ sëriñ bi blanc lay sol ñu doon raw ko di sol blanc fekk moom waru ñu sol blanc mën nga ñëw ci man may taal cuuraayu liban mu dina jëriñ dara yow la foog ne da ngaa war a laal liban fekk liban du sa mbir mën nga ñëw fekk ma taal cuuraay ut parce que nga foog ne ut si sa bagage la nga di sëñ bi di ko taal kër gi neex nga dem yow ut sa cuuraay ut taal ko fekk yow waroo xeeñoo ut kenn ku nekk ni ñu wutelee suñ tenq yi lañu suñu borom wutelee ci lépp boo tax ñu naan booy roy na nga roy rek ñu baax li te yenn yi ci des nga bàyyi ko ak nit ki waaw nit ki loo ko bëgg-bëgg am na loo xam ne bis boo ko jéemee roy ci moom muy problème mu tabixa wala problème mu couleur yére wala problème mu lu muy laal yooyu yëpp day jafe-jafe ba ci am na parfum yoo xam ne fi nekk ni nit dina la romb nekk kilifa wala dara laal ko nga dem laal ko fekk yow waroo koo laal mën na lu indil ay rawaal parce que da nga gis koo xam ne mën na yor turu junne am parfum bu forme bu muy laal yow nga gis parfum bi mu neex nga dem jëndi ko fekk moom li tax mu di ko laalu ko ngir sañse daf ko laal ngir dafa am lu muy wut moo tax mu laal ko nit dina jëfandikoo loo xam ne daal mën na cee tëj boppam te du xam ne moom moo tëj boppam waaw dëgg la loolu am na solo gis nga li sëñ bi développé yëpp dégg ngeen ko kii mooy Serigne Saliou Diabaye macha allah di jëflanteeg moom xam nañ ko mën ak ki koy jéem bokkul képp ko seet si fii si Pikine tali bu bees deuxième robinet sa aajo yi na faju numéro yi dinañ ko jàllale ci bas écran bi ngeen waxtaan ak moom képp ko fi seet si incha allah man gëm naa ne sa aajo dina faju da nga li saxaar wala da ngay seet lan nga ciy def waaw li saxaar nag xam nga danañ seet danañ li saxaar da ngay seet da ngay li saxaar waaw xam nga seet am na seet joon am na li saxaar ak xalwa da ngay seet à distance waaw maanaam nit ki wala téléphone waaw à distance mën naa ñaan sax à distance waaw bu la neexee nit ki mën na laa jox turu waajuram ak turam ak turu waajuram nga toog fii ñaanal ko defal ko lépp sans mu dem mu laal dara di ko sangoo doo ko yónnee saafara doo ko yónnee téere doo ko yónnee dara loolu beneen buntu la mën nga ko defal loolu defal ko ci ay ñaan defal ko ci ay sarax defal ko ci li nga ci war a defal man am na ñu ma koy defal ñu bëri ñenn ñi ñu ngi Canada ñenn ñi ñu ngi États-Unis ñenn ñi ñu ngi Angleterre ñenn ñi ñu ngi fële Italie ñooñu dama leen di liggéeyal ba amoon na ñoo xam ne dañoo bëggoon ñibbi si def fa 22 ans yoo xam ne mënuñu teg seen tànk Sénégal man maa leen dimbale ñaanal leen te yónnee ma leen biteel ba yàlla def ñu wallaahi woo ma téléphone ne ma sëñ bi day wax dëgg yàlla ñëw na nit ñi nii Sénégal dañu ñëw ci kër gi pour nag yeesalaat yaram yi ndax loolu laa waxantoon ak ñoom waaw mën nañu ñaan à distance mooy li ma la wax gis nga ñaan soo dajee ku lay ñaanal ku am xam-xam xam ni ñuy ñaane doo am problème yow ñuy ñaanlu ndax ñaan dafa jël ay jumtukaay ci ñaan aw yoon la yoo xamante ni faaw nga xam fa ci ñaanal ndax nit ki mën na am ay liggéey mën na am ay cat mën na am ay rab ay seytaane mën nañ ko topp bu bëree bëri mën na nekk ci yaramam mais yow ñu koy ñaanal bu fekkee li ko topp yow ñu newoo leen doo jël engagement tey da ngaa war a toog nga tëju bu dee benn temps jublu ci ay mbiram xool ay mbiram ba xam ne fii laa ko war a mën a aw nga aw ko fa dimbali ko
su fekkee tam ku nekk États-Unis wala fu mu mën a ne ci réew mi nga ñaanal ko ci mbiru rawxaan defal ko ñu ngi koy defal génnal lu ko fi defal ko fi ay sarxam ba pare beneen bi ci des mooy bu ñuy def ay sarax dañuy defal nit ñi ay sarax waaw comme nga nekk sëriñ génnaloo nit ki ay sarax limal ko mu doon sarax yu bëri mu yónnee la ko nga dem jënd ci ginnaaw say bagage lekk ci wur madame non sa waaw wala loolu insister ci gars yi ñu ngi bëgg a parce que ñu gis nga toog fële à distance nga nekk États-Unis wala feneen ñu ni la sëñ bi ne la yónnee ma 300 wala 1 million dama lay defal sarax yoo xam ni foofu doo ko gis koo ko jox ndax ay tubaab lañ taalibe yaa ngi fii nga dem tëdd foog na yow fekk sëñ bi ginaar rek la si jënd wala mu dem big man gis naa koo xam ne ñeenti gileem la laaj waa ji ñeenti gileem léegi bu ñu ko laajee waa ji yëkkati ñeenti gileem yi jox ko ñeenti gileem mu laaj ko bu lee 450,000 mu yónnee ko xaalis bi waa ji yónni rakkam ne ko demal kër sëñ ba mel ni ko ñaanlu xoolal ma ba xam ndax jënd na gileem yi wala jëndul gileem yi mu ñëw toog gisul ay gileem mu ne ko gis nga fay gileem mu ne ko déedéet waa ji ne ko bàyyi ma woo sëñ bi daal di woo sëñ bi téléphone ne ko sëñ bi yaa ngi ci sarax yi mu ne ko gileem yaa ngi ñuy yeewee ay gëlëm muus la loolu du gëlëm dañ bàyyi waaw mu ne ko gileem yaa ngi ñuy yeewee sa waay woowaat rakk bi ne ko sëñ bi ne gileem yaa ngi yeewee mu ne ko boo bëggee ma defal la appel vidéo fii ay gileem ñëw fii ñu toogaat tuuti sa waay waat ko mu ne ko rey nañu gileem yi loolu pour lan la waaw gars yi ñoo yàq liggéey bi yàq lu bëri ñaanu ñu demi client am na ci koo xam ne tamit man maa koy ñaanal commerçant bu mag la moom nee na gaa dama bàyyil affaire sëriñ xam nga lu tax dafa am benn koo xam daf ko wóolu woon ci affaire sëriñ doomam feebar mu yóbbu ko fa mu defal ko ay ñaan nee na lépp lu ma takk sama moom ko jox ak sama njaboot ak yëpp mu génneloo ko benn kuy benn melo waa ji dem jëndi kuy bi 400,000 kuy bu set wit indil ko dem palaasam moom ci boppam yaa ngi dégg moom ci boppam client yi la def waaw moom ci boppam woo sëriñ bi mu ne ko rey naa xar mi ba ñu di ko saam sa waay toog ay 2 mois 3 mois dem ci koñ booba gëj a gis sëñ xaar ma jaar fa billaahi nii la ma ko netti de nee na bu ñu ko jaaree dafa fekk sëñ bi di jox xar mi carton ak repas ak yooyu préparé wu ko tabaski li ñu doon noonu la demee waaw moo tax gis nga moo tax nañ leen di génneel ay sarax nañ leen di génneel ci waxati génneel nangam ba nga yónnee ko nan la ko defal man damay def vidéo yónnee la mooy yoon man soo ma génneel ay sarax dama koy jënd ñuy teg ko vidéo ko envoyé la ko ba nga gisee ko sa bopp leer na nañ waaye yàlla leer ma defal ko ñu sax mu ne sëñ mu ne ñu dana ko woon mais loolu moo gën a wóor même mën na laa wax jaru ko fekk am na ay but yoo waaw man nit tukki na waaw ma koy ñaanal ñu génneloo ko ay sarax feneen ñetti gileem mu wax ma ko dama yow la yaa ma ci doy yónnee ma 3,500,000 ma jënd ñetti gileem yi woo ko téléphone vidéo ko ne ko léegi nan laa koy defee mu ne ma xoolal noo ko soobee ma ne ko est-ce que mën naa ko lewatal jox ko waa koñ bi ma dëkk mu ne ma bu la neexee ma def ko vidéo ko yëpp ak nit ñi taxaw ñëpp ba yónnee ko bi mu ñëwee 7 millions laa may waaw moom damaa may waaw dafa dikk rek def ko ci wurusam takk ko dafa ñëw rek na ma sa sëli caani noonu dama fay taxaw de sëñ bi ay millions lay wax de ay 7 lay wax ci 10 ak 15 bokkul ak ñi ñuy jox ay junne yooyu bàyyi leen naxe bi ngeen liggéey ku ko mën ak ku koy jéem bokk ki mooy sëñ Saliou Jabaay gars yi daw leen ñëw ci moom mu ngi ci Pikine tali bu bees 2e robinet numéro bi dina jàll foofu ku fi ñëw doo ko réccu kii li ñuy def dafa leer taxaw fi pour naxaate waaw léegi il faut ma tëb tuuti nag wàllu tul da nga ciy liggéey sëñ tul waaw dañuy defar tul parce que jamono yi ñu toll sax tul dafa am njëriñ ndax séeréer ab deram séeréer yi xam nañ li may wax ab deram daa du nooy bu dee séeréer si dëkk waaw parce que li tax tul am solo mooy jamono neexul waaw mën ngaa yor xaalis
wala ñu foogee la ko léeg-léeg sax ñu jam koo xam ne yorul dara am na ngóor soo xam ne nee na ma sëñ bi waa ji damaa dàqe te man sama kayit yi sama saag bi ay papier blanc yu weex laay def dara nekk ci te moom bu ma damay daal di perte moo tax tul lu am solo la waaw dañ ciy dox am na solo dañuy dox ci tul dañuy dox ci làppataake waaw dóor mu daanu ak ku la dóor waaw ko mbëri nañ ñëw bokk waaw làppataake dafa am tooke tooke jooju bu la nit dóoree tooke ji day wàcc koom boo dóoree nit tooke ji day wàcc ci koom te am na ci façon boo xam ne sax ki la dóor doon moo la mën a yëkkati ki la dóor rek moo la mën a yëkkati bu la yëkkatiwul mën ngaa sonn waaw beneen bi mooy tul am na ay façon bokkul parce que am na tul boo xam ne dañ koy lekkee ndabal weñ ak paaka waaw am na ñoo ñu lekk ndax ñu ngi xalaat buñ feebaree wala dara wax dañ dëgg wóorut parce que mën ngaa lëfit wala pikiru wala dara man bu waaw yooyu am na ci yooyu am na si yoon takk la am na yoo xam ne yéesi waaw yéesi la mooy boo xasee daanu bu la dana jëngal boo yuuxoo bu junni ni taxaw ñëppay daw parce que dinañ dégg yuuxu goo xam ne da nga xam ne lii du doomu aadama kese am na lu kii ci moom te su boobaa itam loo jàpp lu ne du taxawaalu bu nit ñi xamul li koy kale mën ngaa tasaare lu bëree am na solo waaye am na ci yoo xam ne bu la jigéen laalee ci tenk loxo rek incha allah da ngay daal di bàyyi da ngay sedd guy waaw am na solo lii lan la li nga wut nii béjjén yi waaw béjjén yi ay bagage la waaw béjjén la yoo xam ne moom xam naa ne li muy jëriñ dañ koy nëbb dañ ciy def ak sëñ waaw lay jëriñ dañ koy nëbb mais ku ñëw fii mën nga ko xam waaw suñu mbiru bopp la suñu mbiru bopp la suñu bagage yi bopp la ñun ñoo koy yor di ko liggéeyee waaw ñun ñoo koy yor yi ngay gis nii waaw man ni ma koy téye nii baax noonu am doon jafe-jafe waaw yooyu jafe dara yaa waroon téye yaay bëgg ne waaw yaa ngi dégg maanaam ñii am ay yëf ci biir waaw maanaam bokkul ak béjjén yi nga xam ne da ngay romb ci gaa yi rek daal di koy jënd waaw bokkut ak yooyu béjjén yi ay béjjén waaw tey ay wutin yu bokkut ay façon la xeetu parce que même bu xeetu mala sax nga dem rek fekk mala bu tegee nga rey wala nga kii dafa am ay façon am na yoo xam ne day nekk ci maari duy taale bëj bu bees boo xam ne xale la wala dara yu mel noonu ay bagage la ci am yoo xam ne daanaka ëpp nay leeral waaw waaye dama li ma ci bëgg a jublu rek mooy du xam nga béjjén léegi dafa bëri façon dafa am ñoo xam ne day nekk ci marché bi di defar seen i béjjén di ko jaay ma bëgg leeral rek ne xeetu wuutinu béjjén yi wuute na mën na wutee xeetu wutinu suuf waaw wutinu reen lépp ci biir waaw cuuraay li nga gis itam ñoo koy liggéeyal suñu bopp cuuraay li nga gis nii ñoo koy liggéeyal suñu bopp tamit nekkul cuuraay yoo xam ne dangaa dem ci marché bi taxaw naan waa ji defal ma lii déedéet ñun dañuy génn waaw ñun dañuy génn ñun ku ñu xàmmee na wax ku ñu xàmmee ci jàkkatu sunguf na wax ne man xàmmee naa ko waaw ñun dañuy génn dañuy wuti ndax xam nga lii fu ne lay dem ku ko seetaan dina xam ne ñun ku ñu xàmmee ne maay clientam mooy ki wax kii maa koy jaay sunguf waaw loolu ubbil nañ ñu ak ñi nga xam ne am na fu ngeen jaar ñu am soxla ñëw ci yow yàlla def nga ñaan aajo faju te dinañ la gis bu soobee yàlla dinañ wax ci yow jaare leen numéro yi nga wax du tere ñu bind ko def ko ci bas écran bi képp ku soxla Serigne Saliou Diabaye mu ngi Pikine tali bu bees 2e robinet heure boo ko woowee waxtu woo ko woowee di nga ko jot ci kàttanu yàlla dina la dalal boo ñëwee wax ko sa aajo suñu borom mu ñaan si yàlla faj ko numéro bi 77 515 71 58 76 266 29 26 waaw ñaari numéro yooyu daal mooy yi ñuy liggéeyee waaw mooy yi ñuy liggéeyee ku bëgg a sangu fii boo ñëwee ñu defal la fii lépp nga sangoo fii nga defaroo fii yëpp ndax am na ñoo xam ne léeg-léeg duñu bëgg di yanu di yóbbu dañuy bëgg a secret rek da ngay sangu fii ku bëgg a sangu fii ñëw sangu fii waaw dañ am ñoo xam ne xam nga ñaan dafa bëri façon kenn ku nekk dafa am noo ko bëggee
da ngay gis koo xam day ñu wax ak mbirum takk mu ne woon daal sëñ bi moo woon sangu nag lu baax la sangu lu baax la ci nit di sangu di defar sa yaram bu baax nu ñu wuti gàllaaj parce que bu ñu naan bu ñu toogee di sàggan li xew ci jamono ji bari na da ngay gis ku toog ci bureau ba yàgg mu xëy génn fa génn gu gaaw te du ko tey yooyu ci dëkk bi nekk ak yeneen waaw boo demee ci mbedd mi bari na dof yoo xam ne tuxuñu lu bon naanuñu lu bon te dof nañ waaw kon nit ñi nañ xippi seeni bët waaw te day di ñaanlu di defar seen bopp te bañ a bàyyindiku waaye tamit di xàmmee fi ñuy dem di xàmmee ñuy jëflanteel ndax loolu da ci am solo nekkul ne koo gis mu toog sol bala gom rek dafi yëfam nga ne déedéet du noonu fii de moom ku ko ñam moom di nga xam ne fii la mbir mi nekk kii mooy Serigne Saliou Diabaye te ba noppi tam ñu lay woon ay kiraama comme ni ma ko yaxee rek nga dem ci sëriñ mu lay woon ay kiraama ak di la wan lu la joomal ak yu mel noonu te yow nga am say soxla te li mu lay wan indi wu la fa say soxlaa la fa indi kon li mu lay wan bu ko ci gëm ay mbirum nag li xew subaat nangam sàngam it yooyu kenn du ci gëm sëriñ da nga koy gëm ci ay jëf da nga koy gëm waaw mu lay defal ngay gis loolu la ñu gëmee sëriñ waaye da ngay gis boo xam ne bu waxee ci dara rek loola sotti rek ñu bay riire li la fekk yëf yi du foofu man nag gaa soxoruma te du ma am na yoo xam ne dañu si dugg ndax ñaan dafa soreeg loolu naa nga may am ak yooyu am sore naa ñaan loolu taxul ñu ñaan ñun ñi tey bu la neexoon nga taxaw wax dara yàlla dogal mu sotti ndax tey bëri na muy xew muy làmb muy football muy lépp day gis koo xam ne du sëriñ day taxaw rek dana xalaatu boppam tudd kenn mu am waaw xam nga kon yooyu nekkul loo xamante ni nit ki da cee war a sukkandiku ba mën a dem di topp naan waxoon na fi lii mu am ak nangam sàngam déedéet du loolu noonu lii yëf yi mooy nit ki booy dem si sëriñ dafa am ay soxla ak ay jafe-jafe ak ay aajo ki problème yu la fay yóbbu loolu nga bëgg mu saafarawu loolu nag bu ko mënta saafara lu bëgg laa wan leneen di la ko naxee na nga lànk waaw na nga bañ na ko man naawali lii wala def lii wala nangam indiwu ma fi kiraama indiwu ma fi nangam moo fi indi bu nga dimbali ma ci parce que léegi nit ki seetal la ba noppi nga ne ko faj ma mu faj la ba nga sontu doo wér kon côté boobu mooy fooram waaw dafa am ñoo xam ne ñoom du ay sangaatikat mais nag comme ñu ngi seet nit ñi di leen kii dañ fexe ba boole ko ci mais lii dañ koy mën mbirum sangu dañ koy mën door koo def du lu ñuy làmbatu waaw te itam nit dafa am lu gën a fort ci moom bu nit ki ñëwee ci yow dëngal la noppam bii waxoog dëgg ndax moo gën a fort ci moom nit ki sëriñ bi itam tey nga gis ma ci caméra bi wala nga gis ma feneen te li may wax gëy ma ko it sama bopp dama laa koy def kon nit bu ñëwee ci yow di wax ak yow waxug dëgg wan ko dëgg defal ko dëgg fu mu la gis mën laa témoin loo xam te ne rafet na waaw incha allah mbokk yi duñ ciy doyal kii mooy Serigne Saliou Diabaye dëkk fii ci Pikine tali bu bees deuxième robinet joxe na numéro yi ku ko soxla heure boo ko woowee rek ci kàttanu suñu borom di nga ko jot ngeen jëflante du jeex nag ndax buntu yi bari na tey da ñëw jukki ci buntu yi benn waxtaanee ko ñu leen di jox nag di daje du yàgg dara bi soob yàlla duggaat ci beneen buntu incha allah mu baaxee leen ko mbokk yi leen di jaajëfal di leen jox rek di daje xam naa ci yeneen i émission jërë ngeen jëf Habib maa ngi lay kontaane nag bu baax a baax sama cameraman bi Galo mooy bëkk néegu sëñ bi Galo ku jotul sëñ bi boo woowee Galo di nga ko jot Habib maa ngi lay kontaane jërë ngeen jëf